benen febar bu ñuy expliquer mooy coriza. Donc coriza boo seetloo mooy soj. Donc mooy soj pigeon bi nga gis ko parfois mu soj, nga gis ko nooyuwam day métti pour mu nooy ba pare moom tamit day génne ay ñandaxet, day génne ay ba pare bët yi tamit day mel ni lu tooy. Donc coriza tamit pour nga faj ko da ngay utiliser tilodox. Donc tilodox benn poudre la, mais poudre la boo xamante ne baax na trop ci li nga xamante ne moom mooy coriza bi. Mais tamit mën nga utiliser tamit tilokel. Tilokel bi nag genre piqûre la, mu nekk piqûre boo xamante ne mën nga ko piqûre li nga xam ne moom mooy pigeon yi. Pigeon nag dafa am lu ñu koy piqûré parce que mënoo ñëw nga piqûre ko fi nga xam ne moom mooy dënd bi, bu ko piqûre ci dënd. Mais fi nga koy piqûre par exemple moom mooy diggante ñaari tànk yi, comme tànk ñii diggante ñaari tànk yi fii am na benn yax bu nekk nii. Donc diggante yax yi mën nga ko piqûre ci flan côté bi wala nga piqûre ko flan côté bi nii. Soit tamit nga piqûre ko ci tànk bi, comme ça moom mu gën a yomb. Donc poudre bi am na, mais tamit piqûre bi am na. Pour garab yooyu noonu yëpp pour gën a yomb pour nga am ko mooy nga dem vétérinaire. Donc vétérinaire boo mënti dem boo ko nee jaay ma tilodox mën na la jaay poudre bi, wala nga ne ko jaay ma tilokel, loolu noonu nekk na loo xamante ne moom nga utiliser pour faj coriza. Salaam gaay, kon tey dañuy def benn vidéo pour expliquer li nga xamante ne moom mooy quelque feebar yoo xamante ne ak peut être li nga xam ne moom moo koy faj. Ah, parce que nee nañ que nit mën na essayer pour faj rek, mais yàlla mooy wéral quand même. Mais quand même boo yoree ay pigeon puisque yow say responsabilité lañ nekk. Donc li nga xamante ne moom mooy ëpp solo mooy ngay traité. Donc pour yenn feebar yi am na benn boo xamante ne moom la ñuy wax variole. Variole nag le plus souvent ay cuuj lay daal. Bu dalee say cuuj mooy parfois nga gis que cuuj yi day dem ba avant muy dëgër day am ay picc ci kanam bi wala ci yaram bi ci taat bi ainsi de suite. Donc picc yooyu noonu pour nga traité ko li nga xam ne moom mooy gën mooy da ngay utiliser Dobson. Am na ay comprimé yu sew yu ñuy wax Dobson. Donc Dobson ngay utiliser ak tamit Norflox. Donc Dobson bi ak Norflox bi da koy dindi, loolu moo koy faj. Mais tamit pour prévenir ko, maanaam pour pigeon yi bañ ko am wala pour bokk nga def ay effort pour que pigeon bi balaa mu koy am donc dina xaw a métti pour mu am ko. Donc da ngay utiliser li nga xam ne moom la ñuy wax bicarbonate. Soo leen di jox ñu naan mu ngi utiliser ay bicarbonate. Donc bicarbonate boobu noonu baax na ci torop pour booy renforcer cuuj ci sax mën la ko defaare ci seen aliment. Donc bicarbonate boobu noonu mu nekk loo xamante ne dafa baax torop pour prévenir variole bi pour que pigeon bi bañ a am variole. Kon variole mu nekk feebar boo xamante ne dafa sonal cuuj ci. Donc cuuj la ëpp lu muy dal